waaw man bi ma ñëwee donc accueillir nañ ma bu baax et puis jox nañ ma fi teranga muy cadeau moo koy apprécier tamit suñu service yi nga xam ne ñoom ñoo ne woon jamono yi yëpp di liggéey ngir mbir mi donc nekk muy signature convention bi ak suñu partenaire yi nga xam ne ni ñooy waa Sonatel yi xam ne ñoom ñaari équipe yi ñoo si doon liggéey ba mbir mi antu tey ñu ci am satisfaction bu baax ngir ñi nga xam ne war nañ leen enrôler jël leen en charge parce que dafa bokk suñuy mission muy couverture sanitaire universelle muy volet achat de soins ku wax achat de soins wax xam ne da ngay assurer de jouer le rôle d'assureur bu pare jël leen en charge ak soins yoo xamante ne nii daana ko njëg gi du jéggi dayo noonu donc ce qui fait que état bi dafa prévoir si li nga xam ne ni moom mooy axe 2 muy capital humain et équité sociale aspect boo xam ne nii dafay couvrir li nga xam ne moom mooy population bi ci li nga xam ne nii mooy seen wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xam ne tamit daana ko amuñu benn am bi waaw muy ñu leen di tuddee ñi nga xam ne ni ñooy les régimes non contributifs mais tey ñi nga xam ne ni ñoom lañ ñëw enrôlé mooy ñi nga xam ne ni ñoom mooy régime contributif yi nekk di fii ci entreprise yi te Sonatel tamit am lu am solo lu mu ci joué ci jamono yi yëpp dugguleet ndax am na ci loo xam ne développé woon nañ ko ci jamono yële Sonatel am na lu mu ci contribuer ci aspect fundraising lii dama naan dafa ñëw feddali ko ngeen ñu gën a liggéey su nekk phase pilote ci mbir moomu mu nekk nag test ndax ce qui fait que nag comme bu ñu la wax test phase pilote mooy que ne dañ ci xaar suñu tànku tubéy taxaw ci temm ngir mu nekk réussite di ci woo tamit profiter yeneen entreprise yi nga xam ne ñi ñëpp ñoom ñooy entreprise sénégalaise yi ñu inspiré wu ci li Sonatel def tey ñun tamit couverture sanitaire universelle ñu mën leen accompagner donc ci loolu profiter de développer waale tamit li nga xam ne nii moom mooy suñu RSE bi waaw ndax ku wax entreprise wax impact bi nga xam ne ni xëy na dina ko am ci population bi ci volet santé donc côté boobu tamit ñu ngi ciy woo ñëpp comme ni ko Sonatel defee tey ñeneen ñi tamit ñu defee ko noonu waaw loolu laa amoon di am mbégte bu baax ci accueil bi ak cérémonie yi tamit ni mu déroulé jërëjëf merci. Macha Allah.